Abonnez-vous sur Sen Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Sen Production Islam Sakanam. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal àq di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bi ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci jaar-jaaru Serigne Touba Khadim Rasoul jaar-jaaru Khadim Rasoul ñoo ngi yemoon ci épisode 16 kon ñu war a àggali épisode 17 épisode 16 ñoo ngi yemoon ci bi sëriñ bi nekkee fa nga xam ne mooy gànnaar bi nga xamee ne jugee na Daaru Marnaan dem fi nga xam ne mooy gànnaar ànd ak Cheikh Sidiya ba tàqalikoo ak Cheikh Sidiya ak ya xew ca diggante bi yépp ba sëriñ ba nekk fa nga xam ne mooy Sarsaara diir ba mu fa nekkee ak ya fa xew yépp ñoo ngi yemoon ci fi nga xamee ne sëriñ bi woo na mag mu baax boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar mu yónni woon ko téere boobu nga xam ne mooy Muwaahibul Ladunya fi Qatsalaani nekkoon téere boo xam ne sëriñ bi daf ko mokkaloon ci dënam waaye gëjoon gu mu ko gëjoon a jàng taxoon na mu doon gëstuwaat ba xam mokkal gi wér na taxoon mu sàkk woon ci mag moomu di sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu wëral ko téere bi ne ko nag na nga ko wëral gànnaar gépp soo ko wëree gànnaar ba jeexal gànnaar te gisuloo ko ci borom xam-xam ak jaaykatu téere yi maa ngi lay digal na nga jàll ba Ndar soo jàllee ba Ndar nag nga wër ko fa ci borom xam-xam yi ak jaaykatu téere yi ba jeexal te gisoo ko mën ngaa daal di ñibbisiwaat Sarsaara ci noonu nag la ko sëriñ Ibrahima Dior defee comme ni ko sëriñ bi santee noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu daal di wër téere bi wër ko ca gànnaar wër na ko ay bis yu takku waaye mënta gis téere bi noonu la jàllee fa nga xam ne mooy ca Ndar mu wër ko fa itam diir bu yàgg mënta gis téere bi gisu ko fenn ci jaaykatu téere yi mu amoon ci jaaxle loolu nag ba noonu nit mu daal di wàññeeku ba muy wàññeeku mu jaar ci dëkk bu ñuy wax Jaraar ndax Jaraar boobu dafa nekkoon ci yoon wi boo jugee fi nga xam ne mooy Ndar di jëm Mauritanie kon mënu woon ñàkk mu jaar fa ba mu fa jaaree nag noonu mu daal di ne comme jaar naa ci dëkk bi te am naa fi wëllëre woo xam ne baayam ak sama baay ñoo daan ànd ay xarit lañu woon mooy kër Mohamed Hafiz boobu nekkoon boroom xam-xam sëñ Ibrahima Dior Amar boobu baayam dafa daan ñëw ci kër googu di ànd ak moom te boobu moo ngi nekk xale moom sëñ Ibrahima Dior Amar bu fi baayam Musaa na ñëw ànd ak moom dafa daan fekk moom moroomam boo xam ne moo ngi tudd Mohamed Boudin nekk doomi Mohamed Hafiz ñoom ñaar ñu nekk ay morom daan ànd di waxtaan ni seen bàyyi xaritoo ñoom it noonu lañu nekkee ay xarit bi ñu nekkee xale taxoon nag moom sëñ Ibrahima Dior Amar mu ne naa fa jaar kon ziyaare ko comme maa ngi wàññeeku ba mu fa jaaree fekk bàyyi sëñ Ibrahima Dior Amar moom nelaw na bu yàgg ki nga xam ne itam mooy Mohamed Hafiz moom it nelaw na nga xam ne ñoom tout tànk yooyu ñoo fi des léegi nekk ay mag mu jaar fi ngir ziyaare ko ba mu fa jaaree mu fekk ki nga xam ne mooy Mohamed Boudin ca kër ga mu teral ko dalal ko ñu toog di waxtaan wax nañ ne ci biiru seen waxtaan boobu ci la ko sëriñ Ibrahima Dior Amar xamalee ne ko man de dafa am téere boo xam ne ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ma ko yónni woon ngir mu wutal ko téere boobu nag wër naa ko Ndar gépp awuma ko lu jiitu wër naa ko Mauritanie awuma ko fa ma wër ko Ndar awuma ko moo tax ma ne naa su ma jàddee fii naa la ko waxaale ba xam yoroo ko ba fa jàddee nag ngir ziyaara la ko woon ngir ziyaara ko moo ko taxoon a jóg waaye moom sëriñ Ibrahima Dior Amar dafa sàkku ci xaritam boobu mu xoolal ko téere boobu noonu itam sunu borom daal di ci def mbir mu yéeme nag ndax moom Mohamed Boudin moomu dafa daal di jug fasaasa di wër ay téereem ubbi téere baayam ak téereem yi di wër di xool ba gis téere boobu nga xam ne moom la sëñ Ibrahima Dior Amar doon wër ko Mauritanie ba mu jeex wër ko Ndar gisu ko yàlla dogal ci tawfeexu sunu borom Mohamed Boudin moomu daal di koy jox bi nga xamee ne moom Mohamed Boudin moomu am na téere bi ginnaaw bu mu toogee xalaat ba xalaat ne téere bi war na ko am mu jóg daal di koy wër ba gis ko jox ko xaritam boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar moom Mohamed Boudin nag dafa ñëw ànd téere bi jox ko sëriñ Ibrahima Dior Amar ne ko nag am téere bi nga xam ne nag yaa ngi ko doon wër boobu ba léegi moo ngi nii man am naa ko waaye nag nang ma ko joxal sëriñ bi nga ne ko def naa ko àddiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te itam am na loo xam ne bëgg naa ko bu yàgg ba léegi te mënuma ko am mu jafe ma lool
te loolu su borom xamal na ma ne ma mën naa ko am ci sëriñ bi mooy dama bëgg mu nuyul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyul ma Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu te bu ma leen nuyulee ñoom ñaar ba noppi mu yónnewaat ma nuyoo bu jóge maanaam tontu bu jógee ci ñoom te tontu bi nag bu mu nekk tontu kese loolu nag la Mouhamed Boudine moomu daal di wax xaritam boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu jottali ko sëriñ bi ci noonu nag la ñu tàqalikoo ñoom ñaar moom sëriñ Ibrahima Dior Amar ak xaritam boobu di Mouhamed Boudine mu gunge ko mu daal di dellu ca Sarsara wax nañ ne moom Mouhamed Boudine moomu li taxoon mu wax loolu ci sëriñ bi mooy moom dafa nekkoon nitu yàlla koo xam ne dafa doon jaamu yàlla ba àgg ci benn niveau bu kawe àgg ci étape boo xam ne étape bu sori la wax nañ ne dafa àggoon ci étape boo xam ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gis Cheikh Ahmad Tidiane yi loolu moo ko jafe woon ndax loolu pour nga am ko faw nga am darajatul mushahada te darajatul mushahada googu faw am ku ponkal ku kawe koo xam ne moo la fay mën a àggale ba nga mën a jànnoog jëm yooyu gis leen ndax moom Ahmad Boudine dafa bokkoon ci tarixa Tidiane yi loolu nag taxoon na moom Ahmad Boudine moomu mu bëggoon a àgg ci daraja jooju waaye bi nga xamee ne xam na ne sëriñ bi mën na ko faa àggali taxoon bi occasion boobu ñëwee ci moom maanaam sëriñ Ibrahima Dior Amar ñëw ca këram wut fa téere boo xam ne sëriñ bi moo ko yittewoo moom ci boppam daal di ko yónni mu wër ko fu sore wër ko ci ay dëkk mënu ko am moom ki nga xam ne mooy Ahmad Boudine mu am ko ba noppi jox ko ci ak mbégte ak kontaan yaakaar ne nag dina ci mën a jaaree am daraja jooju ci noonu nag la sàkkoo loolu ci xaritam boobu di ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu jottali ko sëriñ bi loolu wax nañ ne moom sëriñ Ibrahima Dior Amar bi mu agsee Sarsara dox bu sori ndax diggante bi wax nañ ne diggante Sarsara ak fa nga xam ne mooy Jarraar ci dëkk boobu daanaka bu matul 99 kilomètres daanaka mat na 100 kilomètres maanaam téeméeri kilomètres ndax sori gu mu sori ba mu agsee moom ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar dafa fekk sëriñ bi mel ni ku koy xaar mel ni ku ko doon négandiku mu nekkoon nag lu yéeme ba mu ñëwee ba jox ko téere bi ba wax ko li nga xam ne moom la ko Ahmad Boudine yónni ci moom sëriñ bi dafa daal di génne ab leetar fa mu toogoon fa saasa leetar boo xam ne dañ koo bind ba kaske ko mu jox ko ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar ne ko tontu laa ngi noonu dellul ca ka nga xam ne mooy Mouhamed Boudine daal di dellu nga yëbbal ko leetar boobu ci noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar delloo ngir yëbbal ko leetar bi mu nekkoon mbir mu yéeme. leetar boobu nag boo demee ci téere bu ñuy wax Irwaa Nadim muy téere sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana la ko fay fekk ñu bind ko fa wax li nga xam ne moom la sëriñ bi moo nekkoon ci leetar bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon sëriñ Ibrahima Dior Amar mu war a dem ca ka nga xam ne mooy Mouhamed Boudine te leetar bi boo ko tekkee ci wolof mooy sëriñ bi ginnaaw bu mu waxee bismillahi rahmaani rahim ba noppi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Mouhamed Boudine askan wi nga xam ne ci la bokk muy askan alawiyin moom ña ca nekk góor ak ña ca nekk jigéen mboolem askan wi yëpp moo ngi leen di seereel ak bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen ne ko jottali na la ab nuyoo bu jógee ci moom dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay na ko nuyoo bi te loolu moo ngi ci mbind moom mu ko jox mu xamal ko itam ne ko jottali naa la ab nuyoo bu jëm ca Cheikh Ahmad Tidiane te Cheikhuna Cheikh Ahmad Tidiane moom itam fay na la nuyoo bi te loolu moo ngi ànd ak mbind moom nga xam ne moom la jox mu ne ko na nga xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teral na la teraanga ju toll ni da sa baay faatuwaale woon bi sa baay di faatu teraanga ja mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne bis ni tey am nga ko te itam ñaan naa yàlla sunu borom ak ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dolli sa baay njëggal dolli ko barke ak yërmaande fa mu nekk te itam ñaan naa yow mi nga xam ne yaay doomam di dund sunu borom dolli la tawféex dolli la barke. mu ne ko na nga xam ne itam Cheikh Ahmad Tidiane nee na xëcc na la ci boppam ba nga sës ci moom rëkk te itam jox na la wirdu woowu nga xam ne mooy wirdu Tidiane ba nga xam ne képp koo xam ne jëlee na wirdu bi ci yow day mel ni man Cheikh Ahmad Tidiane maa la ko jox képp koo xam ne itam jox nga ko wirdu bi mu yor ko ba mu yàgg mu jékki-jékki mere la daal di bàyyi wirdu bi bàyyi ko ci yow dem wut ko ci keneen na ko wóor ne dootu ko am ba faw ndax ku ko amee ci yow rek day mel ni man maa ko jox. ba noppi ci biir mbind mi Cheikh Ahmad Tidiane ne ko képp koo xam ne jàpp na wirdu wi ci yow jox nga ko wirdu Tidiane mu téye ko téye bu dëgër
ba faatu fekk si ma fii su boobaa dinaa ko dugal ci biir kaaraange ñi nga xam ne wirdu tijaan lañu topp ba texe fekk si ma fii ma ànd ak ñoom dugg biir aljana radiyallahu anhu. ci noonu nag la leetar bi demee Cheikh Ahmad Tidiane daal di koy wax ci leetar bi ne ko maa ngi lay seeral ci mboolem jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi ak mboolem mbindeef yépp ne mbind mii man Cheikh Ahmad Tidiane maa ko bind te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma koy sàmm di ko bind jaarut ci loxoy kenn ci sama loxoy bopp la mbind mii laa la bind yow Mouhamed Boudine muy mbind mu wér boo xam ne man maa ko bind caché ko mu nekk nag kemtaan gu rëy goo xam ne kemtaan mënu ko weesu xel mënu koo doj ndax diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul diggante bu sori la ndax fekkante wuñu jamono daanaka ay ati at dox na seen diggante kon bu leetar bi jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane jaar ci Cheikhul Khadim Rasoul war a dem ca ka nga xam ne mooy taalibeem boobu di Mouhamed Boudine war na nekk lu yéeme. ci noonu nag la ñu jëlee leetar boobu ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Dior Amane ma andi woon leetar bu njëkk ba moom la sëriñ bi joxaat leetar bi nga xam ne mooy tontu wi jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane yi muy leetar boo xam ne ci moom la jógee mu war a dem ca Jaraar ngir yëbbul ko Mouhamed Boudine. bi mu ko yëbbulee ki nga xam ne mooy Ahmed Boudine daal di ko jox leetar bi moom Ahmed Boudine ba mu ubbee leetar bi ba liir ko ba noppi mooy leetar bii ma doon leeral léegi ki nga xam ne mooy Ahmed Boudine dafa daal di melokaanam dafa daal di soppeeku maanaam dafa mel ni daal ku amuk jëll ku daanu jëll nekk ci xaal bu yéeme jëmmam daal di soppeeku mel ni daal nekkatul moom keneen la. wax nañ ne ci melokaan boobu ak xaal boobu ci la sax ba ne mu génnee àdduna radiyallahu anhu moom Mouhamed Boudine nag noonu la nekkee ci xaal boobu ak étape boobu ànd ak mbégte mu rëy ak kontaan ndax li mu bëggoon lépp am na ko. ci noonu nag bi nga xamee ne jotaay boobu jeex na ba Serigne Ibrahima Dior Amar dellu bu ñu doxalaatee ab diir bu gàtt ci la Ahmed Boudine daal di génn àdduna dem ci boroomam. moom Ahmed Boudine bi muy génn àdduna mooy fekk sëriñ bi ca Sarsara wax nañ sëriñ bi boobu dafa julli gee ba noppi daal di woo lenn ci mbooloo lenn ci magi murid ya fa nekkoon mu woo lenn ci ñoom ngir yónni leen. bi mu leen woowee ci waxtu woowu nga xam ne julli nañu gee ba noppi mu waxtu guddi sëriñ bi ne leen damaa bëgg ngeen demal ma ca Jaraar ndax ki nga xam ne mooy Ahmed Boudine fi may wax ak yéen moo ngi ci sukuraat war a dem ci boroomam maanaam moo ngi wàcc liggéey. bu ngeen demee taawam ba fa nekk ngeen jaaleel ma ko bu ngeen ma ko jaaleelee daal di koy jox ab xasida boo xam ne moo ngi ci bind ay bayit ne ko na ngeen ma ko joxal bayit yooyu bu ngeen ma ko jaaleelee ba noppi na ngeen ma ko joxal bayit yooyu. wax nañ ne sëriñ bi daf leen daal di jox wàccuwaay bu jekk maanaam jox leen ay waruwaay yu gaaw ne leen nag waruwaay yi laa bëgg ngeen war ci ngeen gaaw balaa fajar gi di xar ngeen àgg Jaraar te lu yéeme nag ndax diggante Jaraar ak Sarsara dafa sori. information bu mën a indil sëriñ bi wax ko faatug Mouhamed Boudine lu yéeme lay doon loolu itam di wane itam tolluwaay sëriñ bi ak boromam. ci noonu itam sëriñ bi ne na ngeen gaawantu balaa fajar gi xar ngeen àgg Jaraar bu ngeen àggee ngeen joxal ma taawam ba fa nekk yóbbante yi nga xam ne moom laa leen jox. te itam bu ngeen yéexee nag ba fajar gi xar te àggu leen na ngeen xam ne ndaw dina jógee ci moom ñëw ci man moom dina yebal ndaw yu ñëw ci man te loolu laay bañ. moo tax bu ngeen teelee àgg rek moom du yebal ndaw su boobaa di ngeen mën a matal li nga xam ne mooy yónni bi ma leen yónni. te leetar boobu sëriñ bi joxoon leen moo ngi ca bind ay bayit ginnaaw bu mu ko jaalee moo ngi ca bind ay bayit te bayit yi mooy laqad jaa rawhul qudusi wa huwa al mufarriju bi jundin azimin hayna ahmada yuxriju. mu ne rawhul qudusi te mooy Seydina Jibril moo ngi ànd ak waa ahlu Badar di ma yëgal faatu ki nga xam ne mooy Mouhamed Boudine. jamono bi nga xamee ne moom mooy feeñu di ma wax loolu boobu Ahmed Boudine moo ngi wàcc liggéey. mu teg ca ne li ahmada xindallaahi maa kaana yartaji loxoo baana xayrul baabaxoo laysa yartaju. mu ne maa ngi leen di seeral ne Ahmadou Boudine moomu de la mu bëggoon diggante ak boromam lépp bis ni ki tey am na ko te itam aw yiw feeñu na ko koo xam ne ubbil na ko bunt boo xam ne dootul tëju ba faw. mu teg ca ne jasallaahu man ahtal xadiman la si loxoo minallaahi xayrun joodohoo waxuwa antaju. mu ne maa ngi ñaan sunu boroom mu dolli ay yiw ka nga xam ne moo joxoon Ahmadul Xadim moom Serigne Touba ki nga xam ne moo ko joxoon téere boobu mu soxla woon nee na yàlla na ko sunu boroom dolli ci yiw loo xam ne bu ko jotee dootul soxlaa ci dara.
mu teg ca ne minallahi rabbil arsi abqi muwaaxiban li muhdin biha wa huwa shahidun mutawaju. mu ne yow sunu borom yow mi nga xam ne yaay borom aras maa ngi lay ñaan nga dolli ay may jaam ba nga xam ne mooma aaloon téere boobu te muy muwaaxibu la duniya te itam nga ndëpp ko ndëppal aljana. te bu ngeen xamul kooku mooy kan kooku mooy jaam bi nga xam ne sunu borom ndëpp na ko ndëppal aljana. mu teg ca ne loxoo baana fi uxra wa kawni xadima man loxoo sabqu wa taxdimu wa huwa musawiju. mu ne bis ni ki tey day nit ñi nga xam ne ñooy mbindeefi yàlla yi ñoom ñooy am kumpa ci moom waaye Ahmadou Boudy moom fa mu nekk xam na ne moom mooy xadimu rasulullah. mu teg ca ni maba sayidu saadaati cheykhan muqaddaman bi taqdimi cheykhan wirdoho wa huwa manhaju. mu ne ki nga xam ne moom la ab sangam di Cheikh Ahmad Tidiane def mu nekk sayida saadaati moom day dem na te Cheikh Ahmad Tidiane moom mooy ki nga xam ne wirdaam woo ku sa jàpp danga am texeeg tey ak texeeg ëllëg. noonu la ku tedd ki Cheikhul Xadim dal di wéyale mbindam moomu ci xasida yu tedd yooyu nga xam ne moom la bind ci jëmm ju tedd jooju di Ahmad Boudy bi nga xamee ne bind na xasida yi ak bay jee sa topp ba muy jeex mu cay ñaanal ka nga xam ne mooy doomam bi nga xam ne moo ko wuutu di ko ñaanal toogaay bi nekk toogaayu jàmm ak jekk te itam xéewal yi bàyyam yoroon suñu borom sotti ko ko. bi xasida bi agsee nag ba nga xam ne ndaw yooyu Sëriñ Tuubaa yebal ba ñuy agsi wax nañ ne ña ngay agsi waxtu fajar wi nga xam ne moom la leen sëriñ boo xoon na ngeen fa agsi wax nañ ne ba ñuy agsi itam doomu Mouhamad Boudy bi nga xam ne moom mooy ab taawam bi nga xamee ne ndaw yi sëriñ bi agsi nañ ñoo ngi ko fekk mu mel noonu ni ku doon waaj ngir def dara am na lu mu doon bëgg a def. ci noonu nag bi nga xamee ne ndaw yi agsi nañ mu daal di nuyuwante ak ñoom laaj leen yéenay ñan ñu ne ko ñun de ay ndaw yi sëriñ bi Sëriñ Tuubaa moo ñu yebal ñu jógee fa nga xam ne mooy gànnaar daal di ñëw fii. mu ne leen gànnaar ngeen jógee Sarsara ñu ne ko waaw mu daal di yéemu lool nag daal di tudd yàlla daal di yegg suuf. ci noonu mu ne man day am naa yéemu lool am naa yéemu ci sama baay am yéemu itam ci Sëriñ Tuubaa ndax yéemu gi ma am ci sama baay mooy sama baay ni mu màggee ak daraja ji mu am ci boromam foogoon naa ne toll na foo xam ne du wéeru ci kenn benn nitu yàlla du wéeru ci moom rawatina nag nit ku ñuul. leneen li tam mooy sama baay bi mi faatoo daf ne ma su ma faatoo ni ma tëddee noonu bu ma wëlbati su dee ndeyjoor laa tëddee bu ma wëlbati jëmee ma càmmeñ su dee damaa jaaxaan bu ma wëlbati dëpp ma maanaam ni ma tëddee daal position boobu bu ko changé benn yoon lu dul da ngaa yónnee ci ndaw yëgal sëriñ bi sama faatu ba mu jox la ndigal lu mu la jox rek nga jëfee ko. mu ne loolu daal jaaxaloon na ma lool ci sama baay ba maa ngi nii sax doon waaj pour yónnee ndaw. beneen bi itam mooy sëriñ bi nan la xamee faatu sama baay loolu moo ma jaaxal ci moom te sama baay waxtu wi ngeen wax ne moom ngeen fa jógee la leen yebal waxtu woowu la fekk sama baay di sukkuraat. noonu nag moom taawu Ahmad Boudy boobu daal di yéemu lool nag noonu mu daal di tudd yàlla waaye xew-xew yooyu yëpp leeral na ko kumpa gi doxoon diggante sëriñ bi ak baayam kumpa gépp daal di nay leer ci boppam mu xam tam li nga xam ne moom la sëriñ bi defal baayam. loolu nag di xew-xew bi doxoon ci diggante ku tedd ki Cheikhul Khadim ak sang bu baax boobu. yàlla ñu yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim loolu di xew-xew bi doxoon seen diggante muy benn ci kemtaan yi nga xam ne xew na foofa ca Sarsara. mu am itam yeneen kemtaan yoo xam ne itam danañ leen ko andil balaa ñoo jeexal foofu di Sarsara. ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal yéen ñi safoo seen kër gi di seen production fi ñu yemoon ci jaar-jaaru Xaadim Rasul ñoo ngi yemoon ci épisode 17 ñu war a àggali épisode 18 ñoo ngi yemoon bi nga xamee ne sëriñ bi yónnee na ndaw foofu nga xam ne mooy Jarraar ñu jugee ndaw ya jugee fa nga xam ne moom mooy Sarsara ñëw ca Jarraar ginnaaw boo xamee ne Mouhamad Boudy moomu génn àdduna doomam ji nga xam ne moo ko wuutu sëriñ bi yónnee ndaw ci moom ak kemtaan yi ci xew yépp bi nga xam ne doomu Mouhamad Boudy jooju liir na lettre sëriñ bi ak njaaram te lan moo war a wax sëriñ bi ne ko Mouhamad Boudy faatu na jamono bi sëriñ bi di yónnee fekk na boobu la papaam di sukuraat kemtaan yooyu yëpp nag dolli na doomu Mouhamad Boudy jooju mu xam tolluwaayu sëriñ bi ci boromam. bi xew-xew yooyu jàllee am na yeneen xew-xew yoo xam ne xew na foofu ca Sarsara. benn ci xew-xew yooyu mooy benn naar boo xam ne mu ngi tuddoon Mouhamed Fall Alxuraan Mouhamadou Fall Alxuraan boobu dafa nekkoon naar dëkk foofu ca gànnaar moom dafa bokkoon ci askan woo xam ne ay boroomi xam-xam lañ ay nitu alxuraan lañ moom Mouhamed Fall nag yàlla nattu ko xam-xamam
xelam naqari lool ba am njàngam demeewul noonu xam-xamam tollul fenn maanaam amul dara ci xam-xam alxuraan nag waxi noppi loolu nag nekkoon musiba bu rëy ci moom nekkoon itam naqar bi ko gënoon a naqari ci àddunaam ndax ku ne xam na ne famille yooyu nga xam ne ay nitu alxuraan lañ nitu diina soo ca ñàkkee xam-xam gën caa néew xam-xam boo sàggantuwul soxna sax doo ko am maanaam da ngay nekk ko torox ci ñoom loolu nag indiloon na njàqare xol moom Mouhamed Fall alxuraan boobu. ci noonu nag moom Mouhamed Fall alxuraan boobu bi mu toggee ab diir nag ba dégg coowal sëriñ bi dégg ñu ne am na sëriñ boo xam ne nit ku ñuul la koo xam ne dafa ñëw ci dëkk bi waaye yàlla may ko lool nag mu nekk borom ijaaba nekk itam ku am ay may ci boromam. bi mu déggee loolu Mouhamed Fall daal di gaawantu ngir ñëw ci sëriñ bi wax nañ ne bi muy ñëw ci sëriñ bi dafa ànd ak ñaari nit ñoo xam ne ñoom itam ay yitte la ñu àndi ñaar ñooñu ay naar lañ ñoom itam ay yitte la ñu ànd ci sëriñ bi bi ñuy ñëw nag ñoom dañoo wax ne nañu dem xooli nit ku ñuul kooku ñuy dégg ñu ne borom xam-xam la borom wilaaya la su fekkee li ñuy wax ci moom dëgg la dinañ ko xam su dee du dëgg dinañ ko xam ndax bu ñu demee suñuy soxla lañ koy wax bu ñu ko fajalee ñu xam ne li muy wax li nit ñi di wax ci moom dëgg la suñu ko fajalul itam ñu xam ne nit ñi dañuy wax rek waaye kooku daanaka xamul dara. ci noonu nag la Mouhamed Fall alxuraan boobu ak ña mu àndal ñëw ci sëriñ bi bi ñu ñëwee ñu ziyaara sëriñ bi fekk sëriñ bi toog ñu daal di koy ziyaara jàmbat ko seen ay soxla ñaar ña mu àndal ñoom wax nañ ne la ñu wax sëriñ bi mooy seen yittey àdduna lañ ko wax maanaam wàllu wërsëg ak wàllu barke. ki nga xam ne moom Mouhamed Fall alxuraan moom Mouhamed Fall alxuraan dafa wax sëriñ bi ne ko man moom li ma bëgg lenn képp la mooy alxuraan ju set laa bëgg maanaam daal nga may ma alxuraan def alxuraan ci man ma mokkal ko mokkal gu wér a wér. ci noonu nag Mouhamed Fall alxuraan daal di leeral sëriñ bi ne ko man damaa bokk ci giir goo xam ne ci xeet boo xam ne ñoom nii la ñu mel ci alxuraan daal di koy leeral lépp ne ko nag koo xam ne bokk na ci ñun te mënul alxuraan daanaka torox na looloo tax nag mu bëgg nga may ma alxuraan sol ma ko ci may yi la sunu borom may te nga xam ne ñun dañ koy dégg rek. bi nga xamee ne wax na loolu sëriñ bi daal di ne ko tee ngaa bëgg li sa morom yi bëgg bi mu waxee loolu Mouhamed Fall alxuraan daal di siggi xool sëriñ bi ne ko luy loolu man wax naa la li ma bëgg nga ne ma tee ngaa bëgg li sa morom yi bëgg sëriñ bi ne ko kon baax na noonu la ñu demee bi ñu demee nag ñaar ñooñu moom seenu bëgg sëriñ bi daal di leen koy defal leen ko nañu ko bëggee ki nga xam ne nag mooy Mouhamed Fall alxuraan moom bi nga xamee ne sëriñ bi wax na ko loolu sëriñ bi wax ko ne ko dinaa la ko defal da koo ne ko waa baax na dinaa la woowaat bi ñu demee ab diir sëriñ bi daal di koy woowaat daal di koy bamtuwaatal ne ko ana lan mooy sëg bëgg Mouhamed Fall alxuraan daal di cay jaaraat sëriñ bi ne ko te ngaa bëgg li sa morom yi nga àndal bëgg Mouhamed Fall alxuraan daal di ne ko man loolu rek laa bëgg. wax nañ ne bi ñu demee ba ci ëllëg sa sëriñ bi daal di koy wooluwaat ci ginnaaw kër gi bi mu ko wooloo ki nga xam ne mooy Mouhamed Fall alxuraan sëriñ bi daal di koy laaj la mu ko laajoon mu tontu ko la mu ko tontoon waaye bi mu koy tontu nag moom Mouhamed Fall alxuraan dafa mer ne ko sëriñ bi yow su fekkente ne li ma bëgg da nga ma koo mënta defal nga wax ma dem moo gën nga téye ma fi yàgg ba noppi nga demoo wax leneen loo xam ne bëgguma ko tamit lii laa bëgg. bi mu waxee loolu sëriñ bi nag sëriñ bi ne ko waa baax na kon mën ngaa dem te négandiku te déglu ma. noonu nag Mouhamed Fall alxuraan daal di dem daal di toog ngir négandiku sëriñ bi déglu ko wax nañ ne bi ñu demee ci bis bi ba sëriñ bi julli gee ba noppi dafa daal di yónnee woolu ko bi mu ñëwee mu daal di ne ko yow yaay Mouhamed Fall alxuraan mu ne ko waaw sëriñ bi daal di ko dikkal ñu dem daal di koy lëng bi mu ko lëngee ne ko laxat amara nii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an ulaqiya qur'ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ngir ma sol la alxuraan mu nekk nag lu yéeme bi mu ko waxee Mouhamed Fall alxuraan dafa daal di tiit sëriñ bi daal di jàpp ci bopp bi daal di koy gësam daal di koy wax ne ko iqra jàngal bi mu ko waxee loolu moom Mouhamed Fall alxuraan dafa tiit waaye fit wi dafa jékki-jékki daal di dal xel mi daal di neex maanaam moom Mouhamed Fall alxuraan dafa nekkoon koo xam ne dafa naqari woon xel Faatiha sax mënu ko woon mokkal waaye fa saasa dafa tàmbalee tari moom sax li koy tari loo xam ko muy tari tàmbalee ci Faatiha di tari ci alxuraan di tari ba am ñaar fukki isib maanaam buñ ko xaajoo ñetti xaaj benn xaaj bi tari na ko bi mu taree ñaar fukki isib nag pare ñàkk tooy xepp daal di tiit commencé nag di pat-pati di lox ndax li nga xam ne tari na ko ci jot na koo tari ci alxuraan yépp daf ko mokkal ci dënnam dafa mel ni dañ ko bind ci dënn bi mu mokkal ko. loolu nag yokk ko mbégte mu rëy ak kontaante boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko ci noonu nag la ko sëriñ bi bàyyee daal dina ko demal nga dem toog wax nañ ne noonu Mouhamed Fall dem toog waaye moo ngi ñàkk tooy xepp nag
li mu jot a tari yépp mu mokkal ko mel ni dañ koo bind ci dënam. ci ëllëg sa ca waxtu wa sëriñ bi daal di koy woowaat. bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko jotaat naa ndigal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ma sol la alxuraan. noonu mu teyaat ci bopp bi Ahmed Fall gi kontaan lool nag xol bi sedd guyu. sëriñ bi gësam ko daal di koy wax iqra. isi bi mu yemoon ñaar fukki isi bi mu jotoon a tari démb moom la tàmbale fa mu yemoon fa la tàmbalee mooy inama sabilu tàmbali nag di tari ba amaat yeneen ñaar fukk muy ñeent fukki isib. maanaam daal noonu la ko sëriñ bi jàppoo ci diirub ñetti fan mu tari kaamil bi ba mu jeex tàkk. noonu nag la Ahmed Fall alxuraan daal di mokkalee alxuraan mokkal gu yéeme mokkal gu jéggi dayoo. noonu la Ahmed Fall alxuraan mokkalee alxuraan mokkal gu yéeme mokkal gu jéggi dayoo. boole koog nag sëriñ bi sol ko li nga xam ne mooy xam-xamu diina ba nga xam ne xam-xam bi foo ko natt weesu na ko. dem na ba fóoree yeeg kaangeeg ñëpp dañ daan ñëw ci moom te gëstu lenn ci xam-xam ci moom. moom Ahmed Fall alxuraan ku siiwoon la ci jamono boobu ñu koy dàkkantelee alxuraan ndax mokkal gu mu ko mokkaloon. wax nañ ne wax yu gii doon ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko sol alxuraan façon boobu la ko Seydina Muhammad digalee ku tedd ki Cheikhul Khadim mu defal ko ki nga xam ne mooy naar boobu di Ahmed Fall alxuraan. loolu nag nekkoon benn ci kemtaan yi nga xam ne mooy kemtaan ya xewoon foofu ca Sarsara jamono bi nga xam ne sëriñ bi ma nga fa. wax nañ ne itam sëriñ bi diir bi nga xamee ne mu ngi koy nekk foofu ca Sarsara toog na ba mu yàgg ba fi amee ab diir toog na ba mu yàgg mu daal di jógee Sarsara dem fa nga xam ne mooy Jaraar ngir ziyaara ji xabru wëllëreem boobu di nitu yàlla boobu di Ahmad Buddi. ginnaaw bu Ahmad Buddi génnee àdduna ba mu dem ab diir sëriñ bi ñëw na Jaraar ànd ak leneen ci mbooloo ngir ziyaara si xabroom bi. la waral sëriñ bi def loolu nag mooy sëriñ bi wax nañ ne bi muy ñëw gànnaar di ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Sidiya bokkoon na ci li ko sunu borom mayoon diggoon ci ay xéewal mooy ne ko demal foofa ca gànnaar am nga ndigalu dem fa. ginnaaw boo xam ne tubaab bi sàkku nañ ko ba jaarale ko ci Cheikh Sidiya tombeek sëriñ bi am ci ndigalu boromam comme nañ leen ko waxee woon ba ñuy départ. sëriñ bi sunu borom daf ko xamal ne ko boo demee foofa ca gànnaar dafa bëri ay waliw yu fa nekk te cër ya nga xam ne moom lañ amee itam cër ya exploité wuñ ko maanaam cër yu mag lañ am te cër yooyu jëfandikoo wuñ ko maanaam bëri na waliw yu nëbbatu yoo xam ne seeni cër ña nga fa te kenn jëfandikoo ko. loolu nag la ko sunu borom xamal ne ko boo demee cër yëpp danañ ko dajale jox la ko ci kaw boo nangoo nattu yi nga xam ne moom lañ lay fay teg. noonu nag bokkoon na ca la taxoon sëriñ bi dem ca Jaraar ngir ziyaara xabru waliyu boobu ndax su jógee Jaraar wax nañ ne sëriñ bi bu fa jógee du fa bàyyi dara lépp lu fa nekk ci lu baax rek dana ko buubu yóbbaale ko. bi mu ñëwee ca dëkk ba la fa njëkk a fekk mooy teen boo xam ne dafa ràpp teen ba waa dëkk ba daan naane dafa ràpp amatul ndox amatul dara. dëkk ba waa Jaraar dañ daan jéggaani ndox di dem di rooti ji. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ba fekk fa xew-xew boobu tombeek sëriñ bi ci boppam soxla woon ndox ndax dafa bëggoon a jàpp ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi àndaloon itam yittewoo woon ndox lool sax ndax lu ñu naan sax amuñu ko. ci noonu nag sëriñ bi daal di laajte ne waaw ndax fii amul teen ñu ne ko ahankaay am na teen de waaye teen bi day daanaka lu jege ay at a ngi nii dafa sakk maanaam amatul ndox nit ñi dañuy dem di jéggaani ndox ndax ndox dafa manqué ci dëkk bi. noonu sëriñ bi daal di tibb suuf daal di koy téye ñaan ci ñaan bu yàgg bi mu ñaanee ci suuf si ba noppi daal di koy jox kenn ci ña fa nekkoon ne ko sotti ko ci biir teen bi. wax nañ ne bi mu ko sottee laataa mi mat juróomi minute maanaam juróomi simili teen bi daal nay bënn ndox mi di ball ba ñu ne ci biti di dégg ndox mi mu nekk ndox moo xam ne dafay fuur di génn nekk it ndox mu neex ndox mu sell. noonu waa dëkk bi yëpp daw ñëw daal di tànq ci ndox mi ku ne di root. noonu la ñu tànqalee sëriñ bi ay wagaanam ñi nga xam ne mooy ay ndabam ak i satala yi nga xam ne moom la bëgg a jàppoo. waaye sëriñ bi itam loolu nekkit lenn ci kemtaan yi nga xam ne def na ko foofa ca Jaraar ca ndox moomu. wax nañ ne noonu la laajte dëkk bi ne leen dëkk bi nan la tudd ñu ne ko fii moo ngi tudd Jaraar sëriñ bi ne leen tuddul Jaraar dëkk bi Biirul Xayri laa ko tuddee. li tax ma tuddee ko Biirul Xayri mooy dafa am wali wu baax wu fi tëdd mooy Cheikh Ahmed Buddi moo tax ma tuddee ko Biirul Xayri. wax nañ ne fasaasa sëñ bi daal di bind ay bayit yoo xam ne ci la sëriñ bi di firndelee ne lépp lu nekkoon foofu ca dëkk ba ca lu baax sunu borom jox na ko maanaam daal xéewal yi ko sunu borom jox foofu ca gànnaar dëgg-dëgg xéewal yi li ëpp ci xéewal yi moo ngi ko jox ci jamono bi nga xamee ne moo ngi nekk foofu ca Jaraar
ca la sëñ bi bindee bayit yi. teen boobu itam wax nañ ne ndox ma fa nekk ak jëmmi teen ba ma ngay ball nit ña di ca root ba jamono bii ñuy wax ak yéen. te bayit yi nga xam ne moom la fa sëriñ bi bindoon moo nekk nii. xat jaani suulu min rabbi bi takraari laa siyama xinda bihil xayri jarraari. mu ne la ma doon sàkk ci sama borom day am naa ko mu dikk di bari lool nag di bamtoo ko bamtuwaat di may yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. mu ne waaye nag bi nga xamee ne ñëw naa ca jarraar foofu moom la ma fa dikkal ci may kenn xamul nu mu toll ay may yu bari la ma fa suñu borom may. mu teg ca ne xamdi wa sukuri li rabbi xaadali minanan fi sirri wal jahri maabuban li abraari. mu ne maa ngi sant ak a gërëm ñeel sunu borom mi nga xam ne may na ma xewali biir ak xewalu biti ba tax na tey maa ngi xëy doon koo xam ne gaa yu baax ya ma jiitu woon yépp ñoo ngi may xemmeem di ma bëgg am cofeel ci man. mu teg ca ni lii xaada yum na shihaabil muntaxa maliki wa kaana lii laa yuri nii sarrafu jaari. mu ne bis ni ki tey sunu borom def na ma nekk koo xam ne yor naa barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ak ay saabaam. mu ne itam nekk naa koo xam ne itam yàlla sunu borom musal na ma ci bépp ay woo xam ne day jógee ci ay fujjaar maanaam niki tubaab bi pexe yi ñoon pexe jëm si ci moom bépp ay wunu mel dootul accès ci moom. noonu la sëriñ bi woyalee bayit yi ci xasida googu mu doon bind ba ci bayit yu mujj yi mu daldi wax ne loxo sukóori la daa xurin xadin tasaboo ilaa aliyin bila haadin wa xaraari. mu ne maa ngi sant sunu boroom moom mi nga xam ne def na ma nekk ci biir ay shurafa maanaam ñoo xam ne ci sëtu Seydina Ali lañu bokk nekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ay shurafa muy naar yooyu mu nekkoon. mu ne maa ngi sant sunu boroom mi nga xam ne def na ma nekk seen biir ba noppi itam ñoom ñu daal di may bëgg sopp ma it ma bëgg leen sopp leen te kenn ci ñoom waruma te it waruma ci kenn. noonu la sëriñ bi jeexalee bayit yi daal di ñaan. loolu di nekk sëriñ ba ca jaraar muy dëggal rek ne sëriñ bi ca jaraar googu sunu borom defal na fa ay may yu rëy ay may yu bari waaye itam ba mu fay jógee bàyyiwu fa dara. wax nañ ne diir ba mu fay nekk it nit ñi bëggoon nañ ko lool fonk nañ ko xam-xamam ak jëfam yu rëy siiw na fa lool. ndax benn ci Mohamed Boudin digganteem ak sëriñ bi xissa bu siiw la ci kanamu askan boo yeewoo ci dëkk ba rawatina ñi nga xam ne ñooy famille Mohamed Boudin bi. sëriñ bi nag diir ba mu fa nekk wax nañ ne am na beneen xew-xew bu yéeme bu fa xew ndax kilifa ya fa nekkoon ci wàllu diina di ay borom xam-xam faroo ci ñaari tarixa yu bokkul ñenn ñi bokk ci tarixa tijaaniya ñeneen ñi bokk ci tarixa xaadiriya. dafa amoon ak wuute gu amoon seen diggante ci tawxiid ci benn baatu boobu mooy inna allaha maana bi nga xam ne yàlla sunu borom wax na ko ci alxuraan mooy yàlla moo ngi ànd ak ñun. ñii dañoo gis ne yàlla moo ngi ànd ak ñun mooy dafa ànd ak ñun ci jëmmam ñeneen ñi de déedéet yàlla àndut ak ñun ci jëmmam waaye dafa ànd ak ñun ci meloom. wuute googu amoon na ba indi woon lënt ci diggante ñaari kuréel yooyu ñaari kuréel yi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ waaye itam ci ay tarixa yu mag lañu bokk. wax nañ ne nag bi nga xamee ne dégg nañ sëñ bi ak xam-xamam ak may yi ko suñu borom may ci la ñu dajaloo ñaari kuréel yooyu ngir ñëw laaj sëriñ bi mu àtte leen ci ñaari baat yi ba xam lan lañ leen ci sëriñ bi di àtte mooy inna allaha maana. noonu nag la ñaari kuréel yooyu daal di bindee sëriñ bi ngir laaj ko te ñaari kuréel yooyu ku ci nekk yaa ngi ànd ak borom xam-xam bu mag. kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu tijaani ñoo ngi ànd ak ku ñu wax Ahmed ibnu Kawru ak tijaani. ñi nga xam ne ñoom ñooy xaadir yi ñoom itam ñoo ngi ànd ak ku ñuy wax Aboubacar ibnu Fatal al Qaadiri yi. bi nga xamee nag indi nañ laaj boobu ci sëriñ bi ngir mu war leen tontu sëriñ bi daal di leen tontu yi te tontu yi boo demee ci Minanul Baaxil Xadim da nga ko fay fekk sëriñ bi bind ko fa ñu bind ko ci bindum arab waaye dañ leen koy teggal ci wolof. sëriñ bi ginnaaw bu mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi ñaan barke ak xéewal yàlla sotti ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam ak ay njabootam ñaan ci barke boobu nga xam ne itam moom la ñaan sunu borom ubbi ci xelub képp koo xam ne yàlla ubbi xelam ubbi dënnam képp koo xam ne liir na mbind moomu ba mu xam ne ànd gi yàlla ànd ak ñun lu dëggu la te it lu wér la ne yàlla sunu borom moo ngi ànd ak ñun te musul dañ mukk di ànd ak ñun te ànd gi mu ànd ak ñun wute na lool ak àndin yu ñu xam ci bi nit di ànd ak moroomam. yàlla ànd gi ñu ànd ak ñun du loo xam ne xel mën na koo xalaat ba daj ko xel mënu koo xalaat ba daj ko ndax àndin wi yàlla ànd ak ñun dafay dëppoo ak jëmmi sunu borom
koo xam ne nag mënoo xam jëmm sunu borom nii la mel nii la toll ak lii la man ak lii la tële ak fii la yàlla nekk koo xam ne mënoo xam loolu mënuloo xam ànd gi sunu borom ànd ak ñun. jege gi ñu sunu borom jege itam noonu la demee koo xam ne mënuloo xam sunu borom màggaayam ak kattanam ak dooleem ak dayoom ak tiim gi nga xam ne mooy yàlla mën ñu koy tiim te duñu ko gis yàlla féete gi ñuy féete fépp ci taxawaay te mënuñu koo gis noonu lañu sunu borom jegee ci ànd te mënuñu koo xam mënuñu koo gis kon loolu nekk na loo xam ne daal xel mënu koo xalaat. mu ne itam melow yàlla dafa taqoog jëmmam te jëmm yàlla kenn mënu koo xam kenn mënta xam melow yàlla nu mu mel ni nga xam ne noonu lañu tëlee xam noonu lañu tëlee tàqale man mii di wax ak yéen sama jëmm sama ñuulaay bi ma ñuul ak sama jëmm diggante ñuulaay bi jëmm ji li nga xamee ne kenn mënu koo tàqali ne ñuulaay baa ngi nii jëmm jaa ngi nii ni nga xamee ne kenn mënut a tàqali loolu mënuñoo tàqali jëmm yàlla ak meloom. te boroom xam-xam yi dañuy wax ne kenn mënul xalaat ba xam nu melo yàlla nu meloom yi mel maanaam yàlla nan la meloom mel li waral loolu nag mooy yàlla sore gi mu ñu sori ci kattan ak doole ak sell ak màgg moo tax mënuñu xam nu melo yàlla mel ku ci xam dara ci melo yàlla rek sunu borom moo la koy misaal ci tolluwaay boo xam ne toll nga ko sa diggante ak moom. ba noppi sëriñ bi daal di ciy teg ne li nga xam ne moom la imaam Muhammad Sanusi radiyallahu anhu wax ci melow yàlla ak jëmmam ci misaal yi nga xam ne moom la ci misaal loolu de lu wér la waaye dafa fekk ne Muhammad Sanusi dafa am tolluwaay bu kawe bu mu toll digganteem ak boromam te yéen itam ngeen jàpp ne Muhammad Sanusi fa mu waxee tolluwaay ba mu waxee yéen foofu ngeen toll loolu moo tax ngeen juum waaye Muhammad Sanusi li mu wax lu wér la te tolluwaay bu kawe la toll moo tax mu waxee noonu waaye fa mu waxee yéen mënoo leen koo déggee ndax bokku leen tolluwaay fa mu toll bay wax loolu yéen tollu leen fa ba mën a dégg lim wax loolu moo tax ngeen juum ci melaw yàlla sunu borom ak ànd gi nga xam ne yàlla sunu borom ànd na ko ak ñun. noonu sëriñ bi teg ci ni képp koo xam ne itam jéem ngaa romb daraja ji nga xam ne sunu borom moom la jox sa digganteeg moom maanaam loo jéem a romb daraja jooju rek xamal ne alkande moo cay topp maanaam daal fa la sunu borom jéemal la ca daraja bu ko weesu loo ca jéem a teg rek ngir xam dara ci sunu borom loolu mën na laa jural alkande. mu ne nag ki nga xam ne mooy Muhammad Sanusi ak Cheikhuna Cheikh Ahmad Tidiane ñoom ñaar ñëpp li ñu wax lu wér la lu dëggu la amuñu ak wuute benn yoon. mu ne li fi nekk nag mooy Ahmed ibnu Kawru ak Tidiane ak ki nga xam ne mooy Aboubacar ibnu Fatal al Xaadiriya ñoom ñaar ak seeni mbooloo dañoo amul njumte ndax itam njumte gi mooy ñoom ñaar ñooñu day dañoo nekk ñoo xam ne borom yi xam-xam lañ te itam fi seen xam-xam ak seen daraja toll rek fa la ñu waxee. waaye àgguñ ci darajatul mushahada jàkkaarloog mbir yi nga xam ne mooy atte yi ak yu xereñ yi dëgg-dëgg seen diggante ak seen borom loolu tax mënuñoo xam dëgg-dëgg li nga xam ne moom lañ bëgg a laaj moom la ñuy laaj mënuñu koo xam dëgg-dëgg. mu ne te itam koo xam ne dem nga ba toll foofu toll fu kawe sa diggante ak sa borom waaye nga umpale li nga xam ne mooy dëgg-dëgg li dox sa diggante ak sa borom ci kumpa mooy darajatu mushahada bi nga xam ne daf laa war a ñenkil sa diggante ak sa borom ba kumpa dara dootu ci amati foofu nag seytaane mooy dox li nga xam ne mooy jeegoom ngir di dugal ay ñuggu-ñuggu ci sa xel ngir di xool nu muy settantalee sa diggante ak sa borom ak melo yàlla yi ba tax na boo sàggantuwu sax ñu bëri mbooloo mu bëri danañ ci yàqule maanaam seytaane dana ci wàññi seenu ngëm. sëñ bi ne loolu nag lu wér la te am na ci seere te seere gi muy seere loolu firndeel googu muy joxe ci loolu mu wax mooy jamono bi muy bind yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi toog ci wetam di ko wax ne ko ki nga xam ne mooy Muhammad Sanusi ak Cheikh Ahmad Tidiane ak imam Ghazali imam Muhammad Ghazali ñoom ñett day amuñu ak wuute benn yoon ñi am wuute gi kay feneen lay jógee foo xam ne seytaane moo fay jaar ngir yàqal leen. mu ne itam koo xam ne nag xam nga jéem ngaa xam sunu borom nan la àndeek ñun mën ngaa yàqule sunu borom daal xamal rek ne moo ngi ànd ak ñun te nga gëm ne sunu borom moo ngi ànd ak ñun waaye bul jéem a xalaat mukk di xool naka la sunu borom ànd ak ñun naka la nekkee ak ñun loolu mën na laa indi réer indi la yàqule wala mu rékki sa ngëm. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi bind na lettre boobu daal di koy yónnee borom xam-xam yooyu ñaari kuréel yooyu ba ñu liiree lettre boobu mbind moomu
ñoom ñaari xeet yooyu yëpp dañu daal di yéemu sunu borom daal di nangu gu wér gu amul benn déng-déng xam ne li leen sëriñ bi wax mooy dëgg génn na leen ci kumpa dugal leen ci lu leer loo xam ne dal na seen xel. noonu la ñu nangoo ne nag ne sëriñ bi amul moroom ci wàllu xam-xam loolu nag nekk lu ñu war a yéemee sëriñ bi ci wàllu xam-xam ndax nag kuy wër xam-xam mu diina ba àgg ca gànnaar fa la fekk baax waaye nit ku ñuul ku jugee fa lay ñëw fekk boroom xam-xam am ak lënt ci mbir moom nit ku ñuul ki ci njàmbaaram ci xam-xamam mu yey leen ci loolu ba teg leen ci yoon loolu nekk na lu yéeme loo xam ne doxoon na ci diggante sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy naar ya nekk foofu ca gànnaar ca dëkk bu ñuy wax Jarraar. bi sëriñ bi nekkee ca dëkk boobu di Jarraar nag ab diir ba mission boo fa doon dox mat mu daal di fay jógee nag ngir dellu fa nga xam ne mooy Sarsara waaye laata mu fay jógee am na gan gu ko fa fekk si gan gu mag ci moom mooy Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya Baba mi nga xam ne moom la àndaloon ñëw fa nga xam ne mooy Murtani ñëw gànnaar moom mi nga xam ne ci loxoom la tubaab yi jaaree ba sëriñ bi ñëw gànnaar ak werante ak juyoo yu amoon seen diggante ñoom ñaar ba Cheikh Sidiya mere woon ko ba ñu tàqali ko woon ñoom ñaar loolu ñoo ngi ko nettali woon ca ba ñuy tàmbali yoonu gànnaar bi. kon lan moo tax Cheikh Sidiya ñëwaat ci sëriñ bi loolu ku ko bëgg a xam nga xaaral épisode bii di ñëw muy épisode 19. ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci jaar-jaaru Xaadim Rasul ñoo ngi yemoon ci épisode 18 kon tey épisode 19 la ñu war a àggali incha allah. fi ñu yemoon nag mooy bi nga xamee ne sëriñ bi jógee na fa nga xam ne mooy Sarsara dem fa nga xam ne mooy Jarraar ak xew-xew yi fa jotoon a xew ca teen ba ak bind yooyu mu fa jotoon a bind muy bayit yooyu ak may yooyu ko fa sunu borom may. fi nga xam ne nag fa lañ yemoon dëgg-dëgg mooy bi nga xamee ne ñaari kuréel yooyu muy kuréel bi ñi nga xam ne ñooy tijaani te ànd ak Ahmed ibnu Kawru at tijaani ak kuréel bi nga xam ne ñooy xaadir yi ànd ak ki nga xam ne mooy Aboubacar ibnu Fatal al xaadiri werante boobu doxoon seen diggante ba indi réeroo seen diggante ñaari kuréel yooyu nga xam ne ay naar lañ réeroo doxoon seen diggante ci benn baat muy baatub inna allaha maana yàlla ngi ànd ak ñun. bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na fa nekk boroom xam-xam bu ràññeeku nekk nitu yàlla ku ràññeeku ca dëkk ba ñaari kuréel yi daal di dajaloo daal di bind ab leetar sëriñ bi laaj ko laaj boobu ngir mu àtte leen ci ngir sëñ bi joxe ci xalaatam. sëñ bi nag bind yooyu nga xam ne bindoon na ko te ñu jàngaloon leen ko ci épisode bi passé bi nga xamee ne ñaari kuréel yooyu liir nañ ko dañoo daal di nangu fa saasa nangu gu wér a wér boole kook nag jàmmoo déggoo jàmm doxaat seen diggante ba mujj gi ñu juboo ñaari kuréelu naar yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ am réeroo ci ab masalan ab nit ku ñuul jógee fa la ñëw nekk boroom xam-xam daal di leen gàgganti ba jubale leen ba boolewaat leen loolu nekk na kemtaan gu rëy ci jamono boobu. ci noonu nag ba xew-xew boobu jàllee ci la sëriñ bi delloo fa nga xam ne mooy ca Sarsara waaye ba muy dellu nag ma nga ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Sidiya ndax Cheikh Sidiya dafa fekk sëñ bi fa nga xam ne mooy Jarraar ngir ànd ak moom dem Sarsara li waral loolu nag mooy Cheikh Sidiya moom itam dafa amoon dégg bu doxoon digganteem ak sëriñ bi ndax moom sëriñ bi wëllëreem la woon mu doxoon médiation digganteem ak tubaab yi ba muy nekk Daaru Marnaan te tubaab yi bëggoon a sàkkal pexe sëriñ bi jaaree ko ci Cheikh Sidiya noonu la ñu naxee Cheikh Sidiya ba fexee convaincre ko xamal ko ne ko bu sëriñ bi ñëwee gànnaar di nga ci bénéfice ndax nit ñu ñuul ñi bu ñu ñëwee ngir seet sëñ bi bu ñëwee ba fekk la fi ngay borom xam-xam ñëpp dinañ ñëw jébbalu ci yow mbooloo yëpp danañ bàppeeku ñëw ànd ak yow ndax dañoo am complexe naar. ci noonu nag bi nga xamee ne Cheikh Sidiya ànd naag sëriñ bi ba ñëw foofu ca gànnaar bu ñu àggee Sarsara Cheikh Sidiya waroon na dem te sëriñ bi gàntaloon ne lu ànd ak moom du dem ndax amagul ndigal ci boromam loolu indi woon réeroo seen diggante. Cheikh Sidiya nag daal di mere sëñ bi dem defe ne bu meree sëñ bi dem aw lor dina dal sëñ bi waaye mel na ni loolu mu yaakaaroon ci kawam la këpp ndax lor yi ci kawam la mujj këpp ndax moom Cheikh Sidiya dafa mujjoon buuri naar yi di dal ci kawam ak kaw yi ay juram ak tubaab yi nga xam ne ñoo ko digoon ne ko na sëriñ bi ànd ak moom ndax bu boobaa ñoom tubaab yi danañ yokk garaatam te itam moom Cheikh Sidiya taalibe dinañ gën a bari waaye loolu nga xam ne moom la ko tubaab bi waxoon contraire bi la gis tey Cheikh Sidiya moom mooy daw ñëw ci sëñ bi làqatu ci moom ndax jaaxle na ndax gis na ne bu àndee sëñ bi ci jàmm rek lay nekk ak i xéewal waaye su wanee sëñ bi ginnaaw dem dellu ca tubaab ya wala mu dellu ca ay nekkaaleem ci fitna ak jafe-jafe rek ki lay nekk
loolu taxoon na Cheikh Sidé ñëwoon foofu ca Jaraar ànd ak sëriñ bi ñu dem Sarsara. lii firndeel tolluwaay boobu sëriñ bi toll ci boroomam ba tax na képp koo xam ne tongoo nga ak moom nga wan ko ginnaaw yow yaay dem ba jaaxle nga dellu si, waaye sëriñ bi moom du am lenn lu muy dabuwaat ci yow ndax ànd gi mu ànd ak boroomam ak topp gi muy topp ndigalu boroomam te du def dara lu boroomam moo ko jox ndigal. loolu la sëriñ bi bind ci bayit yi: waaye suma taqaf ilaaka ahad yaqafka min xawfika kullu ahad. mu ne képp koo xam ne dangaa ragal yàlla te ragal yàlla gi di dëgg ci yow di lu wér ci yow, ni yàlla di diisee ci yow noonu ngay diisee ci xolum mbindeef yi. moo tax képp koo xam ne wan na la ginnaaw lu mu yàgg-yàgg dana la dabu juwaat, ndax li nga xam ne moom la lay yéene ci lor ak ci pexe yépp boo sàggantuwul ci kawam lay këpp, te bu boobaa du ci yaakaar kenn ku dul yow. loolu itam la sëriñ bi di wax ci beneen bayit bi: laanat leel quloobu wal abdaanu saalamani bii daanu wal soodaanu. sëriñ bi ne féete gi ma féeteeg sama borom te muy lu dëggu ci man moo tax sama borom wëllil ma xolu mbindeef yi ak seen yaram. looloo tax nit ñu ñuul ñi ak nit ñu weex ñi nga xam ne dañ maa noonu woon tongoo ma wan ma ginnaaw, ñoom ñëpp a ngi ñëwaat te dabu ci man di jàmmoo ak man. ci biir jàmmoo googu nag ci la Cheikh Sidé ñëwee àndaat ak sëriñ bi ñu jógee foofu nga xam ne mooy Jaraar ñëw fi nga xam ne mooy Sarsara. wax nañ ne bi Cheikh Sidé ànd ak sëriñ bi ñëw Sarsara yàgguñu fa, diir bu gàtt lañ fa def daal di fay jógee. sëriñ bi daal di jógee Sarsara dem fa nga xam ne mooy Tintu Muhsin. Tintu Muhsin googu nag la tax sëriñ bi ñëw fa jógee fa nga xam ne mooy Sarsara ñëw Tintu Muhsin. wax nañ ne Sarsara bi fi sëriñ bi nekkee tubaab bi dañoo am déception bu rëy, ndax li ñu yaakaaroon ba taxoon ñu fexeel sëriñ bi jëlee ko Sénégal boole ko Cheikh Sidé andi ko fi nga xam ne mooy Gànnaar, mooy dañoo gis ne sëriñ bi nit ñi dañ koo gëm lool. te Sénégal gi sëriñ bi liggéeyal na leen fi 8 ndax Sénégal nit ñu ñuul ñi ak ñi fi nekk ñëpp dañoo topp ci ginnaaw sëriñ bi, lu ëpp ci nit ñi gëm sëriñ bi jox ko wàccuwaay bu rëy. te loolu arrangé wul woon tubaab bi ba taxoon na ñu def seeni pexe ba andi ko Gànnaar, waaye nag Gànnaar mel na ni fa la yëf yi gën a ëppee doole, ndax naar yi sunu borom daf leen tàggat ñu bëgg sëriñ bi bëggeel gu jéggi dayoo ba noppi daal di nooy gu tar. Sarsara googu la fa sëriñ bi am ci ay taalibe naar kenn xamul nu mu toll. jamono bu nekk rek mbooloo mi di bàppee ko fu nekk di ñëw ci sëriñ bi. dem nag ba naar yi jaaxle, kilifay naar yi nga xam ne ñoom ñooy gouverneur yi fa nekkaloon tubaab yi daal di jaaxle lool. wax nañ ni seeni pexe bokk na ci loo jëlee sëriñ bi foofu yóbbu ko Tintu Muhsin, waaye loolu dafa fekk mu dëppook coobare sunu borom, muy ndigal li sunu borom di jox sëriñ bi jamono bu nekk boo waree jógee fenn dem fa ca des. ci noonu nag la sëriñ bi amee ndigalu jógee foofu di Sarsara dem Tintu Muhsin. waaye bi sëriñ bi demee Tintu Muhsin googu ba am fa diir itam lewoon wàññiwul benn yoon, ndax jamono bu nekk rek sëriñ bi aw yoonam day dox, ay mbiram di dox di yokku, nit ñi itam di jógee fu nekk di ñëw ci moom, naar itam di jébbalu ba seeni sëriñ sax dañoo mujjoon jaaxle. noonu nag wax nañ ne gouverneur bi nga xam ne moo nekkoon foofu te Gànnaar ca Mauritanie, gouverneur boobu dafa bañoon sëriñ bi lool, bañoon sëriñ bi bañal ko jéggi dayoo nag, ndax moom itam dafa foogoon ne bu sëriñ bi ñëwee ci seeni loxo ñoom li ñu bëgg dañ koy am, waaye moom moo gën a am déception ñëpp. ba tax na nag mu jaaxle woon lool, ci la jëloon nag ay pexe. benn ci pexe yi mooy day fexe ba faagaagal sëñ bi daal di koy rey benn yoon ñëpp noppalu. ci noonu nag la daal di fayee benn naar boo xam ne dafa nekkoon ku amoon kàttan, nekkoon itam koo xam ne daanaka daal amul décision ci dara. ci noonu nag la jëmm jooju daal di fayee naar bi, fay ko xaalis bu bari. wax nañ ne la mu ko fayoon ca xaalis moo ngi tolloon ci 40 junni. mu ne ko dinaa la avance xaaj bi, su ma la avancé xaaj bi lenn rek mooy sama bëgg-bëgg, mooy sëriñ bee nekk ca Tintu Muhsin te jógee Sénégal mooy sëriñ Touba, moom laa bëgg nga xool yoon woo mën a jaar ba jekk ko daal di koy faat. soo ko faatee dinaa la mottalil li des ci sa xaalis bi, su ko defee nga daal di am xaalis bu bari. ci noonu nag naar boobu daal di kontaan lool nag, daal di am mbégte ci dig googu nga xam ne tubaab bi dig na ko. ci noonu nag la naar bi daal di ñëwee daal di jébbalu ci sëriñ bi nekk taalibe comme ni ko ñëpp nekkee. ci noonu nag bi nga xamee ne naar bi jébbalu na di ànd ak taalibe yi di liggéey te fekk jëfam
ak li ne ci xolam wuute na lool waaye sëriñ bi moom dafay ko xam ne dafa féeteeg boromam ba tax na sunu borom du ko nëbb dara ci noonu nag la sunu borom xamalee sëriñ bi li nekk ci naar bi nga xam ne naar bi bi mu ñëwee automatiquement day jébbalu ci sëriñ bi sëriñ bi jàkkaarloog moom xool kanam gi la xam li nekk ci moom waaye sëriñ bi bëggu ko wax dara dafa bëgg a jëfandikoo méthode boo xam ne dina dimbale naar bi ba naar bi du loru ndax sëriñ bi daf koo yërëm ndax yërëm gi mu ko yërëm mooy xam na ne li naar bi bëgg du mës a nekk te itam bëggul naar bi di loru benn yoon ndax xam na ne bu jéemee fexeel sëriñ bi su moytuwul ay lor mën na ko caa fekk loolu taxoon sëriñ bi yërëm ko nag ci noonu nag la sëriñ bi bindee bayit yi di ko jox ngir mu koy jàng ndax sëriñ bi jàpp ne xëy na bu jàngee bayit yi dina am xel daal di comprendre li ko sëriñ bi jubloo junju su boobaa dina dellu ginnaaw bi sëriñ bi bindee bayit yi daal di koy jox te bayit yi moo nekk nii ila shiwaaya durruka sheytaani maa lahuma anniya min sultaani allahu rabbi wa nabiyil mujtaba salla alayhi man adaahu wattaba qilli wa xibbi wa aba madarati quraama min rabbil wara nasarati sëriñ bi wax ci bayit yi ne seytaane sunu borom xëcc na ko mu jëm feneen fu dul ci man seytaane mënta agsi ci man te itam mënumaa yàqal dara ab lor nag moom sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ab yonantoom ñoom ñaar xëcc nañu lor mu jëm feneen fu dul ci man lor mënul agsi ci man fu lor mënti jógee rek soo ko bëggee ànd ci man itam da ngay sonn waaye du agsi ci man li fi nekk kay mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkkal na ma mbég ci sama borom mbég moo xam ne bi mu ko sàkkoo agsi na kon man mbég rek laay mën a def waaye mënutumaa loru kon nag képp koo xam ne yaa ngi yéene lor ci man boo sàggantuwul lor bi mën naa ñëw ci yow ndax man mbég la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkku ci sama borom mu war a ñëw ci man te ñëw na ci man bayit yi nag koo xam ne dangaa ñëwoon ci kër nit ngir sàkku ci moom ngir jëm koo fexeel ngir jëm koo lor mu bind ay bayit yu mel ni jox la ko sa xel war naa tey waaye jëmm jooju nekk jëmm ju féttarlu ju dëgër bopp joo xam ne daal moom li nga xam ne moom la dëgmal ngir def ko foofu la dëgg tànkam rek maanaam teggiwul tànkam bayit yi daal mel na ni comprendre li ko sëriñ bi bëgg a wax ci bayit yi ba demee ci Minanul Baaxil Xadim sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ma ngi fay nettali ne naar boobu nga xam ne moo ñëwoon ngir fexeel sëriñ bi te tubaab yi yebaloon ko bi mu ñëwee sëriñ bi bi nga ko joxee bayit yi ba noppi daf ko cee tegal ne ko na nga mokkal bayit yi nag bu baax di ko jàng waxtu nekk te nga boole ci sóoratu Yaasin wax nañ ne li mu jublu woon ci bayit yi mooy sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu ngi nettali ne ci biir Minanul Baaxil Xadim ne sëñ bi li mu jublu ci bayit yi mooy dafa bëgg naar bi comprendre comme ni ñu leen ko expliqué waaye beneen bi mooy sëriñ bi dafa bëgg itam sóoratu Yaasin boobu naar bi di jàng mu aar ko ndax sóoratu Yaasin dafay aare ba nga xam ne bu lor yegsee naar bi dina ci mën a mucc ndax benn ci lor yi mooy pexe mi naar bi bëgg mu sotti sëriñ bi xam ne loolu coobare suñu borom la waaye bu pexe mi sottiwul naar ba lor googu la ko sëriñ bi di bañal ci noonu nag la naar bi woyee di nekk ca kër ga mokk lool nekk taalibe di liggéey di bay di bale kër gi di dëbb bépp liggéey boo xam ne doo nga yaa ngi ci kër gi di ko def doo ngay ne ci kër gi ñoo ngi koy def naar bi moo ngi ànd ak ñoom di ko def boole ceeg nag ëmb nag lor yu bari ci biir xolam ngir sëriñ bi ci noonu nag bi nga xamee ne doxal nañ ab diir bu yàgg lool sax naar ba woy di nekk ci kër gi nekkin wu yéeme di liggéey yu jéggi dayoo ba ñëpp yéemu nekkinam ci kër gi ndax lu mu jàmbaare waaye sëriñ bi moo xam ne li xew dara ump ko sëñ bi nag dem ba mu yàgg mu bëgg a dimbale naar bi ci pexe yooyu ngir noppalal ko liggéey bi maanaam yombalal ko yëf yi benn naar bi jéem a def li nga xam ne mooy pexeem mu sotti sëñ bi xam ne loolu ndogalu suñu borom la dafa dëppoo ak coobare suñu borom wala naar bi échec te échec googa sëñ bi fexe ba du ca loru mën a dellu ci ay itam ci noonu nag la sëñ bi daal di sancee kër goo xam ne moo ngi ko sanc ci ndigalu suñu borom kër gi dafa xaw a sore kër gu mag gi foofu ca Tintu Muhsin sëñ bi mu sancee kër gi dafa benn xayma ak benn jàkk ba noppi ñu làkk kër gi mu wër sëñ bi nekk ci biir kër gi lenn ci taalibe yi di nekk ci kër ga waaye teewul kër gaa ngi am sécurité waxtu wu nekk rek sëñ bi day jaawante léeg-léeg mu ñëw ci kër gu ndaw gi léeg-léeg mu dem ci kër gu mag gi waaye wax nañ ne benn bis sëriñ bi dafa jógee ci kër gu mag gi dem ci kër gu ndaw gi jamono boo xam ne nag kër gaa ngi wét kenn new fa wax nañ ne ñaari jëmm rek ñoo fi nekkoon ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Niang nekkoon kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi ca gànnaar nekkoon itam mbokkum sëriñ bi mu ko jegee
ci wàllu néeg ndey. moom Mouhamadou Lamine Niang moomu moom lañ daan wax Mouhamadou Lamine Mati. Mouhamadou Lamine Mati moomu dafa nekkoon ku jege sëñ bi ci ak mbokk ndax wax nañ ne waajuram dafa bokk ak Soxna Jaara. moom nag moo nekkoon bëkk néegu sëñ bi ci jamono boobu ba tax na daan na taxaw ak sëriñ bi lu bari. moom nekkoon na ca kër googu ak keneen ku ñuy wax Amar Fall Ndate. Amar Fall Ndate mu ngi dëkkoon Kajoor nekkoon kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi ca gànnaar. Amar Fall Ndate moomu wax nañ ne bokkoon nañ ci ña waroon a falu buur ca Kajoor di ceddoo waaye dafa mujj tuub ànd ak sëriñ bi tuub lépp loo xam ne nekkoon na ci moom ci ceddoo ba noppi daal di mokk nag nekku taalibe bu jub bu tegu ci salaatal mustaqiim koo xam ne jaamukatu yàlla la woon murid saadix la woon bu dëggaloon ci sëriñ bi. moom itam jamono yooyu fekkoon na ko mu nekkoon ca jàkka ja sëriñ bi defaroon mu nekkoon fa di jaamu yàlla nga xam ne ñoom ñaar ñooñu rek ñoo nekkoon ci kër gu ndaw ga. bi nga xamee ne nag sëriñ bi ñëw na waxtu guddi kenn newu ci kër ga sëriñ bi ñëw ca kër ga kër gu ndaw gi maanaam jógee ci kër gu mag ga ñëw ci kër gu ndaw gi te ba mu fa nekkee kenn newu fa ku dul ñaar ñooñu képp ci la naar boobu daal di jógee ca kër gu mag ga daw ngir dugg ci kër gu ndaw gi ndax bu fa fekkee sëriñ bi moom kese daal di mottali nag mission mu matal mission maanaam fexe daal di faat sëriñ bi comme ni mu ko bëggee. naar boobu nag wax nañ ne moo ngi tuddoon Naaji moom Naaji boobu naar boobu daal di jógee ci kër gu mag ga daal di daw dugg ci kër gi ndaw gi ngir fekk fa sëriñ bi wax nañ ne bi muy ñëw nag dafa futteeku ba set wicc comme ni ko ndeyam juree daal di yor jaas joo xam ne daf ko waajaloon ngir sëriñ bi ci noonu la dawee ñëw fekk sëriñ bi ci néeg bi naar bi daal di bocc jaas yi maanaam daal di xàcc jaas yi ngir dóor ko sëriñ bi. noonu nag Naaji moomu di naar bi bi mu xàccee jaas yi ba dóor ko ngir mu ñëw ci sëriñ bi waaye guum yi nga xam ne muy buum yi nga xam ne ñoo nekkoon ci xayma gi daal di téye jaas yi maanaam buum yi daal di téye jaas yi lonk ci ba nga xam ne jaas yi du mën a agsi ci sëriñ bi. naar bi nag noonu mu daal di tiit di pat pati di lox ndax mel na ni pexe baa ngi bëgg a échec ndax jaas yu ñaw la buum yi sax mënu waru ko mën a téye mu xàcc ko ngir mu dal ci kaw sëñ bi ngir mu faat sëriñ bi waaye buum yi nga xam ne ñoo nekkoon ci xayma gi daal di téye jaas yi. wax nañ ne jamono yooyu nag ki nga xam ne moom mooy Amar Fall Ndate Amar Fall Ndate moomu de bi naar bi romb di daw di dugg ci nekk sëriñ bi mu ngi koy séen noonu la dawee daal di woowi Mouhamadou Lamine Niang moomu daal di ne ko nañu gaaw dem ca sëriñ ba ndax Naaji mii di naar bi bu ñu yéexee dinañ fekk mu lor sëriñ bi ndax ay pexe la yor jëmale ko ci sëriñ bi ndax daw na fi léegi romb ma ak gaas yi. noonu nag la ñaar ñooñu daal di dawee daal di dugg ci biir xayma gi lu dul ñuy yëglu ndax tiit ndax xayma ak sëriñ gi boo fi daan dugg di nga jox sëriñ bi war ma daal di yëglu waaye ñaar ñooñu dañoo daw rek dugg ci xayma gi ndax tiit ndax jëf jooju nga xam ne moom la naar bi di jëf. bi ñu agsi rek tombeek naar bi fexe na ba génne jaas yi guum yi nga xam ne moom la guum yi nga xam ne ñoo laxasoon ci jaas yi naar bi fexe na ba génne ko ba daal di xàccaat xàccub ñaareel bi dóoraat waaye bi muy dóor buum yi daal di téyaat jaas ji naar bi nag daal di tiit nag foofu nag xam ne nag mbir am na tombeek nag ñaar ñooñu daal di yegsi bi ñu yegsee rek dañ ko daal di jàpp rek tëral naar bi ci suuf tàmbali di ko dóor bëgg koo faat. noonu sëñ bi daal dina déet bàyyi leen ko sëñ bi daal di gaawantu rek ne leen bàyyi leen ko jéggal leen ko yàlla jéggal leen bu leen ko rey ni ngeen ko jéggal yàlla jéggal leen. ci noonu la sëñ bi waxee ba ñu bàyyi naar boobu bi nga xamee ne bàyyi nañ naar bi sëñ bi daal di jël yére boo xam ne yéreem la di yére bu rafet sëñ bi daal di koy jox yére boo xam ne dañ ko jox sëñ bi te sëñ bi sologu ko mu jox ko naar bi daal di koy sol sëñ bi daal di wéet ak moom waxtaan ak moom delloo ci xelam waxtaan ak moom waxtaan wu gën a rafet ba xelum naar bi dellu si sëñ bi daal di yëkkati valise boo xam ne ay yére yu bees yu rafet yoo xam ne dañ ko indiloon sëriñ bi daal di koy may naar bi ba noppi daal di yëkkati juróom fukki junne yi nga xam ne moom la ko tubaab bi bu waroon a fay ngir mu rey sëñ bi ngir mu faat ko juróom fukki junne yooyu la sëriñ bi yëkkati daal di koy may naar bi mu ko mayee ba noppi daal di koy teral ci noonu nag la ko boole ki nga xam ne mooy Amar Fall Ndate ginnaaw boo xam ne sëñ bi waxtaan ak ñoom ne leen nag li xew fii na yem suñu diggante bu ko kenn xam maanaam bu kenn xam jëf ji nga xam ne naar bi jëf na ko sëñ bi daal di woo Amar Fall Ndate daal di koy booleeg moom Amar Fall Ndate sëñ bi ne ko am na ay gan yoo xam ne dañoo tàggoo woon ngir war a ñibbi te gan yooyu samay taalibe lañ te yeewi naa leen suba lañ war a dem fexeel ba nga boole leen ak naar bi ngir bu ñu xëyee ñu ànd ak moom daal di koy yóbbu maanaam daal di koy déposé waale yóbbu ko ngir mu dem ñibbi
léegi nag bu ñu ko yóbboo ba fa nga xam ne mooy xomaat ci poste bi nga xam ne fa la mooy poste gouverneur bi poste tubaab bi nañ ko bàyyi foofu te itam bu kenn xam lan moo dox sama diggante ak naar bi. ci noonu nag la Amar Fall Ndaté daal di indi naar bi ci gan yooyu daal di koy présenté daal di leen koy présenté nee sëñ bi nee na kii ganam la gu mu fonk dafa bëgg ngeen yóbbaale ko bu ngeen di dem bu ngeen demee ba ci poste bi mën ngeen ko déposer foofu. ci noonu gan yooyu daal di ne baax na ñoom bu ñu xamoon naar bi li doxoon diggante ak sëriñ bi balaa mu àgg ñu rey ko waaye xamuñu ci dara noonu la ñu amee kumpa ci mbir mi noonu la ñu déposé ci ëllëg sa noonu la ñu déposé naar bi ba yóbbu ko foofu daal di koy wàcc mu nekk teraanga ju rëy ak njekk ak njéggal ak mbaax guy feeñ ci sëriñ bi ci doxalinam digganteem ak ñi nga xam ne ñooy noonu ñi daan fexeel jëmale ko ci moom. lii daal di misaal mu rëy ci sëriñ bi mbaaxam ak njéggaleem ak jikkoom yu rafet yi nekk ci moom muy loo xam ne doy na sëkk roy waaye tey lu mat a roy ci képp koo xam ne gëm nga sëriñ bi wala nga yaakaar ko. fii la fi ñu yemoon nag mooy naar boobu nga xam ne mooy naaj yi nga xam ne moom la ñu yebaloon ci sëriñ bi te tubaab bi fay ko gouverneur bi nekkoon gànnaar daal di koy fay lu toll juróom fukki junne ngir mu ñëw faat sëriñ bi te mu avançoon ko naar bi ñëwoon jébbalu ànd ak donga yi di def ay pexeem ak sëñ bi xam gi mu ko xam ak junj yi mu ko junj yëpp ngir dimbale ko ba naar bi dëgër ba àgg ci sëriñ bi ngir war koo faat sunu borom mujj koo antul ndax xayma googu mu duggoon fekk fa sëriñ bi guum yi nekkoon ci kaw xayma gi ñoo téye jaas yi ba mag ñi fekk ko fa naroon koo lor sëriñ bi defal ko njekk googu ba naar bi yeewee ko bi nga xam ne sëñ bi boole na ko ngam ko booleel ba ànd ak moom ba yóbbu ko ca poste ba te ñooñu ko yóbbu xamuñu sax naar bi lan la seq ak sëriñ bi. ci noonu nag bi xew-xew boobu jàllee jëlee nañ ci kenn ci mag yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ca fa nga xam ne mooy gànnaar bokkoon ci kenn ci ñi nga xam ne jege woon nañ sëñ bi lool muy sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu mu nettali ne kër googu sëñ bi nekkoon ca Tintu Moxsin mooy kër googu nga xam ne daf ko beroon daal di fay dëkk te naar ba fekkoon ko fa. kër googu sëñ bi am na mbaar mu fa defoon nekk ca biir mbaar ma di bind ak a jàng boobu ñoom mag ñi ña nga wër kër gi di gor ak yatt di def li nga xam ne mooy ay bant di ko dajale ngir làkk kër googu. jamono bi nga xamee ne ñoo ci situation boobu di liggéey am na benn ci naar yi ku fa ñëwoon doon seet sëriñ bi wax nañ ne jamono yooyu nag naar yi dañoo lëjaloon sëñ bi lool lenn ci ñoom dañoo lëjaloon sëñ bi di jël ay pexe yu nga xam ne di ko àdd ci sëñ bi. taxoon na nag ñenn ci mag ñi loolu naqari woon leen loolu ba taxoon ñu amoon benn haine bu nekkoon seen diggante ak lenn ci naar yi naar boobu nag bi mu ñëwee ci sëñ bi di ko seet daal di laajte ndax sëñ bi moo ngi fi ñu ne ko waaw sëñ baa ngi fi naar bi di waaxu jëmale ci sëñ bi am kenn ci mag ña fa nekkoon daal di koy dogaale bi mu dogaalee naar bi daal di ne ko ana fan nga jëm xanaa duñ la bàyyee nga dem ci sëriñ bi de. ci noonu naar bi daal dina ko xam naa dangaa yaakaar ne damaa bokk ci naar yi nga xam ne dañuy liggéeyal sëriñ bi ak di ko indil ay fitna wala sax ay soxlay àdduna andi leen fi man nag bokk ma ci ñooñu xanaa xamoo man ab taalibe laa comme yow te man itam bokk ma ci ñiy liggéeyal sëñ bi te itam soxlay àdduna andiwu ma fi sëñ bi daal ni nga ko gëmee mu nekk sub sëriñ nga yaakaar ko man it noonu laa mel ci moom. ci noonu nag taalibe boobu gëmul li ko naar bi wax noonu naar bi fépp nar a dem ci sëñ bi taalibe bi daal di koy téye. wax nañ ne xëccante nañ ñoom ñaar ba taalibe bi daal di koy poñee bi mu ko poñee daal di boole ñaari kaalay naar yi daal di xoj ko noonu nag kanamu naar bi daal di xonq cur naar bi daal di yuuxu ndax mettit woowu bi mu yuuxu nag sëriñ bi daal di génn bi mu génnee ñëpp daal di taxawaat fa ñu taxawoon sëñ bi daal di laaj ci anakan moo yuuxuloo naar bi noonu ñoom ñëpp ne tekk sëñ Amsatu nettali na ne booba def nañ tekk ab diir te booba sëriñ bi moo ngi jàkkaarloog naar bi jàkkaarloog ñoom ki nga xam ne moo poñe woon naar bi daal di koy fitnaal ba naar bi yuuxu dafa daw dugg ci mbooloo mi bi ngi sëñ bi laajtee noonu nag ba nga xam ne mënuñoo nëbbu sëriñ bi ñoom ñëpp ñu daal di ne ko diw mii la moom moo defloo naar bi moo def naar bi li tax mu yuuxu ci noonu sëriñ bi daal di ne ko daal di koy woo ba mu ñëw mu ne ko toppal sama baaraam te nga génn sama biir kër bu ma la gisati mukk nag ndax yaa ngi may topp ngir ku la ràmm ku la xettali ëllëg yowmal xiyaam te bis ni ki tey def nga loo xam ne man mënatuma laa xettali mënumaa dox sa diggante ak sa borom te it mënuma laa teree dugg safara. ci noonu la waaji di waajee ay bagaasam ngir génn ci kër gi boole ko jooy yu méttee métti taalibe yi bari nag daal di jaaxle lool nag sëñ Amsatu nettali na ne boobu damaa xool naar bi xool sëñ bi xool waaji yërmande daal di may dugg ma yërëm waaji loolu nag ci noonu nag ma daal di xool ban pexe laay def ngir sëriñ bi mën koo jéggal
ndax yërmandem yaatu na lool. ci noonu sëñ Amsatu ne daal di nettali ne ma jàkkaarlu sëñ bi ne ko dama bëggoon ñu jéggal waa ji. sëriñ bi daal di may tontu ne ma mëneesu ko. ma ne ko ahankay mënees na ko. sëñ bi daal di ne ma mëneesu ko. ma ne ko ahankay Mbàkke mënees na ko. sëñ bi daal di may tontu ne ma nan lañ koy mënee ana nan lañ koy mënee. noonu ma daal di tontu sëñ bi ne ko damaa xam ne waa asaabul kahfi seen ay nit lañ yoo xam ne seen ngëmug yàlla moo tax suñu borom ci la suñu borom sukkandiku ba dugal leen àjjana ñoom ak seen xaj bi. la dugal xajub asaabul kahfi biir àjjana ndax seenu ngëm mën na dugal sa taalibe biir àjjana ndax sunu borom lam may waa asaabul kahfi du la ko xañ yow. sëñ Amsatu nee na bi mu waxee loolu sëriñ bi dafa daal di muuñ bi sëñ bi muuñee nag ma xam ne pexeem dana sotti. sëñ Amsatu nee na sëñ bi daal di koy wax ne ko ndaxam Amsatu wax nga dëgg de waaye day waa ji mën naa ko dimbale ci benn sart mooy dafay summeeku comme ni ko ndeyam juree woon mu tàmbalee fi ngeen tàmbalee woon ba ngeen xëyee di liggéey fi ngeen tàmbalee woon ci di ñag mu tàmbalee raam bu mu jéggi dëkk bu mu jéggi bant na raam ba fekk naar bi fi mu toog mu daal di koy jéggalu su ko naar bi jéggalee mën naa koo nangul. waa ji nag daal di gaawantu summeeku comme ni ñu ko santee mu daal di raam fa ñu tàmbalee ci xeer yeeg bant yi ba agsi fi naar bi nekk daal di koy jéggalu bi mu jéggaloon naar bi ne ko jéggal ma ngir jëmmi yàlla daal di koy wax ñetti yoon. naar bi ne tekk ba mu yàgg mu daal di xool sëñ bi daal di ne man day rus naa ba ëllëg bis penc ñëpp teew kenn ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dugg safara ndax man. bi naar bi waxee loolu sëñ bi daal di xool sëñ Amsatu daal di ne ko xanaa dégg ngeen jomboog naar bi day fa mu jombee du fii fa mu jombee sori na lool xanaa lu seen bët yi bon ngeen war a mën a jàkkaarloog mandargay lab daal bi ñu takkal naar bi. sëriñ bi daal di leen xool ne leen naar bi du naar buy taxawaalu naar bi ci lab daal yi la bokk te lab daal mooy ki nga xam ne bu xuddu laqtaab wàccee liggéey mën na ko wuutu mën naa nekk xutbu laqtaab ndax daraja ju kawe googu nga xam ne moom la leen suñu borom ràng ñoom xutbu laqtaab yooyu. kon naar bi nekkul naar bu ndaw noonu nag ñëpp daal di yéemu ci xew-xew boobu ñëpp daal di wormaal naar bi jox ko wàccuwaayam bi mu am ndax sëriñ bi ku ne daal ñëw ci moom. sëñ Amsatu jàngal na ci lenn ci ay dongaam ginnaaw xew-xew yi bi mu jàllee ba jamono dox ba sëñ Amsatu di waxtaan ak njabootam jàngal ne leen ci loolu nettali leen histoire bi ne leen na ngeen fexe ba ku ngeen gisati wàccuwaay bi ko suñu borom jox na ngeen ko jox su ngeen ko mënul joxit ngeen maandu ci moom koo xam ne suñu borom jox ko wàccuwaay itam ni ngeen xool nu ngeen maandoo ci moom wala nu ngeen jàmmoo ak moom waaye bu leen gis kenn di ko xeeb wala ngeen koy doyadal. loolu nag di leçon bu am solo ci xew-xew bi doxoon ci diggante naar bi ak murit bi ak sëriñ bi ak sëñ Amsatu. foofa ci Tintu Mousine am na xew-xew bu yéeme bu fa xew-xew boo xam ne nit ñi dañ koy faral di nettali lu bari waaye nag dafa am luñ cay bàyyi te lañ cay bàyyi moo tax histoire bi du mat waaye suñ ko nettalee ba mu mat ab murit bu ko déglu dina am lu bari lum la dolli sa diggante ak sëriñ bi. wax nañ ne benn naar bu màgget dafaa ñëwoon naar bi nag mag la bi mu ñëwee dafa jébbalu ci sëriñ bi nekk fa di góorgóorlu diir bu weer bi nga xamee ne àppam mat na ba mu war a yeweeku sëriñ bi di ko ñaanal. wax nañ ne bis boobu ko sëriñ bi di ñaanal naar bi dafa jooy di jooy comme xale di jooy métti ba sëriñ bi jaaxle ci jooy daal di koy laaj ne ko waaw ana lan ngay jooy yu métti yi. naar bi daal di tontu sëriñ bi ne ko man day tagaa nag laa jugee ñëw fii te tagaa nag ak Tintu Mousine sore na lool te xam naa ne yow itam léegi nga dellu te boo delloo dañuy gën a sore te man léegi mag laa ku faatu ma faatu ku faatuwul ma faatu te boo delloo ak sorewaat gi ñuy sore xam naa ne suñu gisante dootul mën a nekk te itam xam naa ne bis bu ma faatoo ñu dugal ma ci bàmmeel te joxuñ ma te awma lenn loo xam ne bokk na ci yow wala gisuma la soo boobaa dana métti ci man lool malaaka yi laaj ci bàmmeel danañu ma fitnaal danañu ma mbugal te nag ma xam ne soo ma dimbalee jox ma dara lu bokk ci yow moo xam am mbind la wala lu mën a doon ñu sóoraale ma ko malaaka yi laaj ci bàmmeel duñu ma laaj wala sax bu ñu ma laajee dinaa am lu ma leen tontu. bi nga xamee ne naar bi wax na loolu sëriñ bi daal di muuñ daal di ne ko loolu ngay wax yëpp de am na loo ko gën a gaaw fuuf ndax xamoo ne sunu borom tabaaraka wa taala may na ma may yu rëy ak yaatu gu toll nii ak daraja ju toll nii mboolem ku ma jamonaanteel ci jamono moo xam nit la ak jinne
ba ci malaaka yi ak képp koo xam ne fekkante nañ jamono man ak yow bu ñu faatoo woon doo ci benn simili ci benn seconde suñu borom ñu waajal leen ci benn seconde dugal leen ci bàmmeel ci benn waxtu ci benn heure maanaam ci benn minute ñoom ñëpp ñu dugalandoo leen ci bàmmeel te bàmmeel yi sore yi nekk réew sàngam yi nekk réew sàngam nu bàmmeel di tasaaroo nu ñu sore ñu dugalandoo leen ci bàmmeel sunu borom may na ma rëy ak yaatu gu day ni mën na ma leen a dékkandoo ñoom ñëpp maanaam ku ñu dugal ci bàmmeel rek man may nangu nga xam ne duñu la laaj dara da ngay dem gratuitement loolu di chance bu rëy boo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala defal na ko sëriñ bi te sëriñ bi noonu la ko nettalee naar bi nga xam ne moom wóoru na sëriñ bi te gëm na ne su faatoo ba dajeeg dara lu bokk ci sëriñ bi sunu borom dina ko yërëm te it malaaka yi duñu ko laaj wala bu ñu ko laajee dina am lu mu toon bi ko sëriñ bi waxee loolu nag sëriñ bi tegal ko ci nag daal di ne ko dinaa la bégalee yow naar bi saa boo xamee ne suul nañ la tagaa nag moo xam maa ngi ji dëkk bi wala ñibbi naa Sénégal saa bu ñu la fa suulee na la wóor ne bul jaaxle dara ndax boobaa maa lay nangu naar bi daal di kontaan wax nañ ne mu daal lu mu jooyoon rek soppi na ko ay ree ak muuñ ba ña fa nekkoon ñëpp naar bi daf leen def ay ree noonu la naar bi daal di waajee wàccaay bu jekk daal di tàggatoog sëriñ bi daal di delloo fa nga xam ne fa la jógee waaye nag wax nañ ne bi naar bi delloo Sëriñ Amsatu Jaxate nettali na ne sëriñ bi dafa daal di gestu ñoom taalibe yi fa nekkoon daal di leen waaye nag képp koo xam ne suul nañ la ci bàmmeel te nanguwuma te gisoo ma xamal ne la tax gisoo ma yaa ko def loolu lañ teg ci xissa bi ndax ñu bëri dañuy nettali diggante sëñ bi ak naar bi la mu wax naar bi waaye la sëñ bi wax taalibe yi ginnaaw bu naar bi delloo dañ ko faral di nettali waaye sëñ bi dafa ne képp ko ñu suul ci bàmmeel te gisoo ma na la wóor ne la tax gisoo ma yaa ko def kon murid bu nekk na sàkk lay digganteem ak sëriñ bi ndax sëriñ bi du dimbale ko yàlla dimbalewul waaw du xettali koo xam ne itam yàlla bëgg koo xettali kon lépp loo xam ne jëmm moo ngi koy def te ànd ak sëriñ bi na nekk lu baax na nekk lu jub loo xam ne dina tax ëllëg bu ñu ko dugalee ci bàmmeel mu gis sëriñ bi. ci noonu nag la sëriñ bi woyalee nekkinam foofa ca gànnaar ca fa nga xam ne mooy Tintu Moxsin nekk na fa ab diir nag daal di fay jógee dem fi nga xam ne moom la ñuy wax saxwatu maahi tey mag ñi daan ko woowee xomaag li waral sëñ bi dem fa nag mooy bi nga xamee ne sëñ bi yóbbu nañ ko Tintu Moxsin foogoon ne bu fa demee dina sonn te sunu borom dogal mbooloo mu takk di ko fa fekk la woon woniwul benn yoon foo xam ne rek teraanga ak xéwal daan na fa fekk sëriñ bi ca bërëb ya mu jaar noonu la ko doon fekkee foofa ca Tintu Moxsin ku ne di ñëw taalibe yu bari di ko fa fekk ci ay naar ci noonu nag ki nga xam ne moom moo nekkoon gouverneur boobu yebaloon fa waa jooju di naaji ngir mu rey sëriñ bi ngir mu faat sëriñ bi gouverneur bi ci boppam bi nga xamee ne naaji nettali na ko loolu nga xam ne moom xam na ne mënta fexee sëriñ bi ay pexeem mënta jub mu xool ne nag sëriñ bi comme jéem naa koo faat te moom kenn mënu koo faat léegi naa ko jéem a massacré maanaam jéem ko toroxal ni may def mooy dama koy jëlee Tintu Moxsin comme am na fa diir te dara changé wul ma yëbbu ko fa nga xam ne mooy xomaat mooy saxwatu maahi foofu nag dafa nekkoon dëkk bu tàng dëkk bu naqari boo xam ne ndox ma dafa saf sàpp ak xorom maanaam ndox mu baax nit ñi waa dëkk ba amuñu ko te itam dex ba fa nekkoon dafa nekk ay walax njaan ñoo nekk ci biir yoo xam ne booy naan day dugg sa biir yaram bi di lay indi jafe-jafe wax nañ ne itam am na xeetu yooyu fa nekkoon yoo xam ne yooyu rëy la yoo xam ne ñoo gën a rëy sax weñ te yooyu bu ñu la mattee dañuy bàyyi ci yow ay jeexital yoo xam ne da lay indil ay feebar ba tax na crise bu métti la waa askan woowu di yeewoo xumaag nekkee woon noonu nag la ñu jëlee sëñ bi yóbbu ko foofu nga xam ne mooy xumaag di saxwatu maahi ginnaaw bu mu ci amee ndigalu boroomam ndax sëriñ bi saa boo xamee ne ñu ngi koy toxal di ko yóbbu ci bërëb day fekk mu dëppoo ceeg boroomam ba am ca ndigal ci noonu la sëriñ bi demee fa nga xam ne mooy xumaag googu nag wax nañ ne sëñ bi fa la gën a yàggee ndax am na ñu ne am na fa ñaari at ak ay weer am na ñu ne sax sëñ bi am na fa ñetti at waaye fa la gën a yàggee ca Murtani ndax diir bu yàgg-yàgg la fa sëriñ bi def wax nañ ne sëriñ bi mu ñëwee sanc foofu ca xumaag nekk fa ci jafe-jafe yooyu ak fitna yooyu moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci taalibe ñu nekk foofa di fa woyal seenu nekkin sëñ bi ba mu fa nekkee diir nag yàlla natt waa Murtani bekkoor bu rëy dugg fa bekkoor boo xam ne daal indi na fitna ak jaaxle ci askanu gànnaar askanu Murtani ndax ñoom yàlla ji dafa tawatul maral gu métti dal leen seeni jur di xiif di mar di faatu nga xam ne daal xam nañ ni lii bu continuer crise bi bu continuer maanaam daal danañu mujj dee ba jeex tàkk ndax nag musiba mu rëy rëy mu ñëw seen kaw ci noonu nag jaaxle woon nañ ba taxoon ñu doon wër borom xam-xam yi ak nitu yàlla yi
fu nañu wut fa saafara waaye taxul seen mbir saafara benn yoon. ci noonu nag la askan woowu daal di dajaloo def benn délégation bu mag ngir ñëw ci sëriñ bi fekk ko fi nga xam ne mooy xumaag. bi ñu ñëw ci sëriñ bi délégation bi ki ko jiite woon moo ngi tuddoon Mouhamad ibnu Muxtaar al Alawi al Azani moom moo jiite woon délégation bi. waaye laataa ñuy départ di ñëw ngir agsi ci sëriñ bi ngir ñaanloo ko ci bekkoor bi sëriñ bi wax nañ ne am na bis mu xëy daal di woo sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Amsatu dafa taxawoon ak sëriñ bi lool mu daal di ko jox benn xasida ne ko xasida gi de yow laa ci bëgg a def seere ndax am na gan yu fi ñëw te gan yooyu xasida gi moo leen tax a jóg. sëriñ Amsatu bi mu jàngee xasida gi muy wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin mooy xasida googu. ci noonu nag la ko sëñ bi ne ko téel xasida gi su gan yi yegsee dinaa la ko laaj ci noonu la ko sëñ Amsatu daal di téelee xasida googu. ci noonu nag bi nga xamee ne dem nañ ba jant bi soow ci la gan yooyu daal di yegsee ci kër gi ci kër sëriñ bi ñëwee ñoo ngi ànd ak délégation boo xam ne ka lañ jiite woon moo ngi tuddoon Mouhamad ibn Muxtaar al Hasani Alawi bi mu ñëwee ñu daal di nuyu sëriñ bi ci làmmeñu Mouhamadul Muxtaar moom nga xam ne moo jiite woon délégation bi. wax nañ ne nag ñoom jàmbat gi ñu jàmbat sëriñ bi seeni jafe-jafe ngir mu ñaanal leen dañ ko bind ci ab xasida maanaam dañoo dajale seeni borom xam-xam ñu bind ab xasida boo xam ne dafa jëm ci sëriñ bi ngir ko sëriñ bi liiree dana nga xam sëriñ bi dina xam seeni tawat. xasida gi nag moo nekk nii: bismillahi rahmaani rahim jamiu bilaadil muslimina judoobu wa amwaahum qad amma xunna nudoobu bihaa jiyaful asra fa amma izaamuha fa biidun wa amma jilduha fa saliibu fa hum fi tanaasi xayratin fa tasabsubin fa fi kulli yawmin rixlatin wa du'oobu wa maa lahumoo illa alxadiimu fa innahu makiinun azimun jaa alaysa yaibu. noonu la ñu wéyalee xasida gi ci ay bayitam ba mu jeex te bu ñu leen ko tekkalee ci wolof mooy ñoom naari dañoo wax sëriñ bi ne ko mboolem réewu jullit yi day bekkoor nañ ñàkk ak jafe-jafe fitna dab na leen ak maral fees dell ci seen dëkk yi seen suuf si nag la fa nekkoon ci ndox lépp ñees na ngeer na ba mel ni ay médd ñoo ne ci kaw suuf te médd yooyu sax fi mu toll nii ay yax lañu dese te yax yi boo xoolee dafa weex tàll. nit ñi gërëm nañ jaaxle nañ ba ñenn ñi sax ñoo ngi bëgg a xàddi ñenn ñi itam caali dab na leen lu ëpp ci nit ñi dañuy génn di tukki di dem ci beneen réew waaye réew moo dem rek lu gën a pire li nga fi bàyyi woon nga fay fekk ba tax na da ngay dawaat ñëwaat. fi mu ne nag bi ñu jaaxlee yaakaaruñ ci kenn ku dul xadimu rasulullah yow xadimu rasulullah mi nga xam ne dangaa xëy ci sa borom ku sa borom nangul nga koo xam ne daal ku màgg ci sa pays borom yi nga fi nga ci toll kawe na lool te itam suñu borom du la gàntal mukk te kum nangu ak ñaanam nga yow daal saa boo ñaanal suñu borom dana ko nangu te itam amul benn bunt booy taxaw ci buntu sa borom di la gàntal foo ci taxaw rek danañ la ubbil ndax xejj goo xejj sa borom. kon nag nekk gi nga xam ne yow yaa nekk xadimu rasulullah nekk liggéeykatu yonent bi xeetu yonent bi jaaxle nañ nekk nañ ci fitna kon nag loolu nga wax ne yaa ngi koy liggéeyal yonent bi feeñalal sa liggéey ci yonent bi ci ay xeetam. nekk gi nga nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne nag liggéey bu rëy moo ngi lay xaar ndax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle nañ kon feeñalal sa liggéey yonent bi ci ñun xeet bi nga xam ne ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu la naari bindoon sëriñ bi ca xasida googu teg ci itam ñu ne ko ñun itam képp koo xam ne dafa jaaxle du dem fenn foo xam ne furul fa mu yaakaar la ba ñu wëree fépp ba jeexal nag nga xam ne la ñu desee ci yaakaar mooy yow moo tax ñëw nañ indi suñuy jafe-jafe ak suñuy naqar suñuy jaaxle jooytu la ko yow mi nga xam ne yaay liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw itam indi suñu la ëpp ci suñu confiance jox la ko deseetuñu dara li ñu amoon lépp toroxlu nañ jëm ci yow wàcc suñu doq jëm ci yow ngir rek nga xettaluñu yow mi nga xam ne boo ñaanee sa borom nangul la yow mi nga xam ne yaay kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xeetu bind boobu la naari bindoon jox ko sëriñ bi ngir jooytu ko bekkoor bi nga xam ne moom la ñëpp doon dund ci jamono boobu. ku bëgg a xam nag lan la sëriñ bi tontu naar yooyu ñoo ngi lay jox dégg daje épisode 20. Allah
Bala